dëgg ni mu war a dund sun borom dafa xereñ dafa xam ne ni ko sëñ Mbàkke waxe nit ki fokk mu koy teg loo xamante ne lii day defar yaramam di defar ruuxam léegi nag koor dafa boole ñaar yi ba noppi di defar sa alal ndax bu leen fàtte muurum koor loolu yëpp kon koor dafa ñëw ngir defar sa ruux ni mu ko waxee defar sa jëm fàttali la lu bari xamal la lu bari loo xam ne boo ko jàngoon kepp te jëfloo ñu la ko doo ko mën a xam maanaam xiif waaw ku ne xam na ni mu toll te buñ jógee ci koor benn jullit waratu la xiif ci kaw suuf lañ ko war a gisee de war na noo ragal yàlla ba benn jullit du xiifal te des na de loolu ak buñ jóg ndax ku ñam xiif bi ba xam luy xiif boo fi jógee ku xiif ku nekk kenn waratu laa wax nañu war a defal képp koo xam ne ki amul lu mu naan it war na noo fexe ba mu amul lu mu naan ba toog bëccëg lu mu defoo war ngaa bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy toog ay at buñ naanee tey duñ naan suuf tattaxuuna jëm wax loolu la xam nga kar bir ma ngaa maa ngi koy wax ne jaamu yàlla yëpp baat bi yàlla yi mujjee wax rek la soxla salaamaaleykum lam cay teg loolu la soxla bu loolu amul ni mu ko waxee li ngay def amul ci soxla keroog wax naa ko bir mu ngam bu ko defee koor dafay lakk ay bàkkaar ramadaan baat bi mu ngi jóge ci lakk mooy kii bi loxo bi dëgg baat day lakk lu bon lu nekkoon ci yow da koy lakk rey ko ba mu dee lu baax li nekk ci yow di dund di génn moo tax dégg nga sëñ Ablaye sëñ Fawceen yaa ngi wax naan tey doone kenn noppil te xoola noppi rek nit ñu ko jàngal waaye kenn mënu ko am waaye bu ñu waree dañuy noppi dëgg la te kenn mënunoo tax a noppi waaye yàlla bu la woorloo rek moom yow ci sa bopp am naa sama xarit boo xam naa dina xormu loolu moo ko nettale nee na ma buñ demee ba jant buy soow sama kër ku def bruit ci koor bu ma jógee du ma la mën a dóor dama lay bëmax rek dellu toogaat ma ne ko bon sax du am njëriñ loolu ndax doo am doole jël kon yàlla yar nit tarbiya ko defar xelam ni xam nga yéen xamoon ngeen ne xiif dafay buñ ko defoon waxtaan moom rek loolu rek da ngeen di xam ne xiif dafa sellal xel maanaam xel day dem ba mu yàgg mu diis xol day dem ba mu yàgg mu diis koor daf ko day woyofal sa xel ba mu set sell mu woyofal sa xol ba mu set sell ba noppi yar say cër ba noppi yar sa ruux loolu moo tax muy tënku li ñu Mbàkke doon wax rek kon loolu yëpp bu ci nekkee loolu muy ngëneel bi bu ko defee nag boo gisee ñu lay teree yi sëñ bi waxee sànq ne ku woor ba noppi noo war a def ak ñi ngay jaxasoo la yooyu xam nga naa ñëw ci sëñ Tuubaa tuuti ak koor xam nga doomu aadama ni ko suñ borom bind day bind bu doy waar boo xam ne mel yàlla mi ko bind rek ko xam waaye daf ko tënkal ne ko wa maa xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun lépp loo xam ne li xeetu ibaadaat la mooy war a defal sa borom na nga xam ne looloo tax ñu bind la leneen lu ci ne dañ la ko jàppandalal ngir nga mën a def lool waaye loolu ngay wut ak li ngay def noonu taxutul ñu bind la suñ borom a ko ci boole pour jaamu yàlla gi yomb la léegi nag doomu aadama léeg-léeg day dem ba mu yàgg nag fàtte di jaamu loolu maanaam liñ ko jox ngir mu mën a jaamu yàlla léeg-léeg day juum di jaamu loolu maanaam tey jii boo seetloo fi yàlla di waxe ci alxuraan naan maanaam aaya bi nu mu tuddee dana ma ñëwaat nga xam ne mu ne zuyina linnaas hubbu shahawaat mu ngi shahawaat la jëkk a tudd mu ne doomu aadama dañ ko taaralal dafa bëgg bànneex kon yàlla bu la bëggee dimbali luy kaase bànneex bi dala koy sant d'accord moom la jëkk tudd de moo ko gën a ñor
dana nit ku bëgg bànneex la ku bëgg topp bakkanam léegi mu koy fàttali ne topp bakkan fa mu lay yóbbu moo tax ci at mi mu sant ko diggante boo xamante ne bi saxawaatam yëpp day dagg ba noppi mu xamal la ne saxawaat yooyu mi ne nisaa yi mu tere la nisaa u ci bëccëg bi wal baniina wal xanaatiir al muqantara doom yi sax boo wooree nii doo leen tal bu nekk nii bu la xale bu léegi bu nekk ak yow ci nga xam ne koor moo mën a yar mu ne bëri nga ne ko waaye dimbali ma toog nag am na benn ba sama benn waaye doom ñi dafa war dal ci kaw mu ne ko rey nga ma ne ko jàpp ko réyu la nag maa war mu dal sama kaw ni ma ne ko waaw mu ngo nga xam ne léegi yow lu dul yàlla doo ko nekk nga xam ne alal sax boo ko wóoree dëgg xamoon nga ne li nga denc sax da nga koy fàtte ca xel du ci ne ci yàlla rek lay ne kon noonu muy dellu suy nit defar di ko defar dañ ko war di jàngal doomu aadama léegi nag boo ko defee tamit li sëñ Abdoulaye Diom wax amali seytaan da nga koy moytandiku ko amalu seytaan maanaam jëfu seytaane lu seytaane créel boppam moom da nga koy moytandiku ci koor gi di ko moytandiku ci jamono bu ne ndax dégg nga duñ ko faral di wax waaye innamal xamr wal maysir dégg nga wal azlam wal ansab defe naa noonu rijsun min amali seytaan xam nga tey ji am na ñoo xam ne dañuy woor ba ngoon ñu naan ba man di ngeen ko gis yeneen xeet yi dëgg la am naan ba nan nga xam ne xamul ni mu doyee waar sàngara nga gis ñoo xamante ne ñi bu ñu dogee moom lañ ciy teg te xeet yooyu dañuy tuddoo diine te gis ngeen ko loolu sax du sunu kaa waaye waxtaane lislaam dafa yaatu daal nga xam ne loolu moom bariwul Sénégal waaye man tam gis naa nag ci Sénégal ñoo xam ne bu ñu dogoo ba noppi dañ naa ma doxantu te ñëw gis naa ko ñu bari ñoo xam ne foog ñu naan sàngara soog a tëdd bu subaa ñu war a te doo dégg ñu ciy wax te loolu dañ ci war a wax maysir loterie carte ak yooyu am na ñoo xam ne bu ñu wooree ci la ñuy yendu man gis naa ñoo xam ne bu ñu waree dam yi rek la ñuy liggéey ba fa la leen ndogu di fekk am na ñoo xamante ni ñii bu ñu wooree dañuy daal di def ni sama xarit ba nga xam ne moom congé lu koor la ko daan jël bu ko defee daal di climatiser néeg bu xëddee dugg ci ba ñu yàq ba ñu ñëw na ko ndogu jot boobu na yàlla li ma la wax nii de te dama xam turam sama xarit la woon nga xam ne noonu la koy defee xam nga tappale baaxul ci jaamu yàlla te léeg-léeg doomu aadama danaan yàlla waaw santaane rek day mel loolu lay wax yàlla waaye man ni may wéri ba man ko defee ni ma neexee xam naa ko mooy te loolu amul ci jaamu yàlla amul defe te ne la neexee ndax am na ñoo xamante ni dañ daan am na benn saxaba boo xam ne bi ko yonent bi waxee yoolu woor ci tàngaay jamono tàngoor dafa ne sax moom léegi far bés bu xamee ne waxtu wi jamonoy tàngoor la waxtu yëpp da koy woor ndax njëriñ li ci nekk ndax li ko sallallahu alayhi wa sallam wax waaw bu ko defee nag ñu góorgóorlu ci bu baax a baax nga xam ne kon carte gerte am na ñoo xam ne ñëpp ñu PMI la ñuy yendoo bu ñu waree da ngay dem fekk ñu woor toog ci buntu PMI bi di suy PMI ba ndog la mu mel ni aaya boobu xamr maysir waaye am na ñoo xam ne dañuy woor daal de léegi am naa temps comme bëccëg gi dafa ma dara léegi bu xaabatee mën naa ko seet dem ñu leen di seetal ak xam nga yëpp daf ci bata bopp ma dem ñu leen di dugal ci ay xam di leen sangat naan da ngay samp sa bopp sango da ngay ngarale say tànk bii da ngay tëdd bii da ngay jóg yooyu yëpp ñu nekk ci loolu jàpp ne amul rapport ak koor bi te koor bi loolu la doon dindi si tam si ñu loolu nañ ko bàyyi xel nañ nga si yëpp laay li ma wax nañ ko bàyyi xel ndax boo demee sukk ci seetkat te woor na lu wóor ne nekkoo ci kaw nañ waxante dëgg de
boo duggee ci xamb yu yàlla ñoo xam ne ni jaamu lii yàlla taxul ñu def ko fi bokkaalee la suñu borom nga dem woor dem am man gis naa ñoo xam ne waxtu yooyu dañuy profité ne comme am nañ temps ci la ñuy wër seeni buxaaba yëpp dem di def seeni yëpp gis naa jigéen ñoo xam ne ca Sénégal ñoom bu ñu wooree tani rek la ñuy def ba jant bi sax togg di tani ba togg jot ñu soog a jot dem togg xam nga yooyu yëpp nit bu nekk ci dara da koy seetlu da ko bàyyi xel ndax loolu yëpp da ca bokkul dégg nga teg loolu yëpp seytaanee ko fexe nga gis ñoo xamante ni nii dañuy woor ca Sénégal ak feneen dem nekk ci booru géej def yaramu neen ci yàlla sëñ bi loolu mooy lan jigéen ñi def yaramu neen ñu di ko dàkk wala léegi nee nañ ñoo gën a muus suñu borom léegi nee nañu bu koor gi defee une semaine dañuy tëj tëj lañ ko tuddee nee na boobaa nag dañuy xaw a naaw maanaam jigéen ñi góor ñi dañuy kii bu baax a baax ne dañuy préparé koor noonu lañ ko préparé te koor dañ ko war a teeroo ak jaamu yàlla ak waajal ko di bàyyi lépp buy bëgg ñëw sax nga gën a nga xam nga nit ñi xamuñu ne amul benn compétition booy dem ci àdduna te sa entraînement tolluwul noonu nga dem gagné ci jaamu yàlla dañ koy waajal da ngay entraîné wu boo ci jublu te noonu la mag ñi daan def dañ koy waajal balaa ñu ci jublu gis nga mag ñi bu ñuy waaj julli ñi tax maanaam yow da ngay yéemu mag ñi koo ci masaan toggal nii bu koy waajal yow da ngay yéemu ci yàlla dana def lu mat waxtu di am yu muy def yoo xam ne di defar barab bi di waajal boppam di jàpp ndànk di dégg nga seet yëre yu sell mu sol ko dégg nga di entraîné boppam toog di tudd yàlla ba waxtu yu ñëw mu jóg ne allahu akbar fekk degré bi dugg waaw Seydina Limaamu waa kër bi loolu tax mun leen bu ngeen di balaa ngeen di julli da leen sikkar lu yàgg ak sikkar leen lu yàgg ba tàng jër rek ne allahu akbar nit ki day waajal jaamu yàlla dañ koy waajal waaw bu ko defee nag sëñ Touba xam naa dañ koy gàttal sëñ Touba dafa am loo xam ne sëñ Moussa Saliou nee na yàlla na ko yàlla gën a dëggal moom ay bokkam yëpp nee na sëñ Touba kenn du ko atte ya nga xamoon waaw ndax bi nga fi weesoo dafa moom li muy def kenn mun tax kenn daaw ko xam ndax sëñ Touba dafa xam ci yàlla xam-xam boo xam te ni bii dafa bokkut ak yi ñu daan gis moom lépp lu yàlla bind lu yàlla santaane lu ne moom xam na ne loolu jëmm la te nit ñi xamuñu maa dégg ngeen ni moom maanaam sëñ Touba boo xoolee ni muy woyee ci xaside yi buy wax ak weeru koor da ngay xam ne ndekete jëmm la moom nag da koy gis ñun nag dañuy war rek ndax xam nga moom moo waxoon ci kaddu sëñ Abdoulaat ne maa ngi leen di bàyyi seen coowal weer ndax ci man ngeen di mujj gisee koo xam ne Saabaan day ñëw tàgg ne ko maa ngi dem kat waaw dëgg la amuñu nag dañoo tàmm lu wax rek mu woyof woy diñ du ay waaye loolu dafa garaw Saabaan mooy ñëw tàgg ne ma jeex naa tey mais bu dëddee Ramadan ñëw ne tey laa tàmm xam nga kooku dépassé na julli ci ay séntu weer mu séntu weer dañ ko santaane waaye am na lu ko ëpp doole te loolu da ko fa bàyyi sëñ Tuubaa rek ngay dégg ci jargon ak waxina mun la léegi la fi safara jóge safara ak ni mu garaawe nga xam ne nit ñi mucc ci yëpp la ñu bëgg mu ne léegi la fi jóge ñëw ci moom kon moom li muy personnifié dafa xam ne lu yàlla bind jëmm la te ci moom la ñu xamee ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naa yow nga xëy am safara dañ koy bëddoom ay nangi ni jinne yi jàpp ko muy fekku jëmm la laaw dëgg la dee itam jëmm la sëñ bi nag ñooñu lay waxal waaw jëmm la jëmm ja lay waxal waaye du wax ak pratique moo tax nag gisoo alxuraan sax buy wax ak moom da ngay defee ne benn xaritam la boo xam ne bi
dañoo yendu ba ngoon mu kontaan ci moom di waxtaan ak moom sëñ Tuubaa rek ngay gis muy def dialogue boobu tigi yaa xayra dayfin yaa xayru zikri waaw léegi kooku nan lay doone ngan ci moom ñun nit ñi dañ defe ne weer wi lay wax waaye sirru weeru koor lay wax ni muy ñëwee ci moom di ko muy sàbbalante ak moom waaw ba noppi waaw alxuraan tamit noonu la koy def salawaatul xam si tam julli juróom jëmm la daan def di ñëw ci moom te nit ñun nag dañuy fàtte loolu ci sëñ ne moom ibaadaat yi suñ borom da ko def jëmm moom jëmm ja lay gis di wax ak moom dëgg la moo tax moo raw ñëpp ci ibaadaat yi ndax la muy dund ak koo jëmm ja ñun pratique bi ñun dañ ñu koo sant rek maîtriser wu ñu sax pratique bi waxuma la di àgg ci jëmm ji xam ngeen ni wax dëgg la kay moo tax am na waxin yoo xam ne ci xaside yi moom rek nga digg mu di ko wax naan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal badri ahlan wa sahlan xam nga ahlan wa sahlan xaside gi bari nañu koy jàng danaan koor gi métti na tey de waaw yow ahlan wa sahlan bienvenue dalal bu baax ak jàmm xam nga ka koy wax ahlan wa sahlan kooku yàkkamtiwul a tàggoog moom yow rek nga war ko ngoon na bisu sëy bi de moom te fekk ne woon nga ahlan wa sahlan wa tarxiban bilaa adadin amul fu mu yem maanaam teraange gi muy maanaam teeru weeru koor ak dalal gi mu koy dalal nee na amul yemuwaay maanaam mënu su ko misaal nit ba mu xam ni mu ko bëggee ni mu bëggee koor gi ak ni mu jaxasoo moom weer yi tamit noonu la ñuy def ak moom nga buy bind day jékki-jékki waxee noo xam ne ñun dafa jot ci ñuy càmbaraat waxu sëñ bi daal waaw day jékki-jékki ne shuhurullahi lii ay jëkk jënti leen loolu weeru yàlla yëpp maa ko moom ñu naan laylatul qadri mu ne lam yanfu nii zajrun wala waxiidu ñu ne defe ne umuri la wax mu ne lii laylatul qadri waaw nahaari iidu lii laylatul xadri nahaari iidu ci benn xasida sahru ramadan la ko wax lam yanhu ni zajrun wala waxiidu lu tax lii laylatul xadri man naa moom laylatul xadri moo tax nahaari sama bëccëg yëpp iid la benn waaye nee na benn waaye saa bu ñu génnee roti yeeg yooyu rek ak musal yeeg yëpp yeeg yu neex yi rek mu ne cëy umuri ila jënaan iidoo nii ma ne ko yow déggoo ko de umuri ila jënaan iidoo firiwul lii de Abdullah ibnu Mubarak bi ñu ko laajee ne ko lan muy iid dëgg dana bis boo xëyee ba ngoon mayoo yàlla bis boobu iid la xam nga terme yi day changé kàddu yi day changé mu ngi aju si ki koy wax baat bu nekk ki koy wax lam cee xam ak nam koy xamee foofu la mbir mi aju waaye ajuwul ci ki koy dégg rek waaw kon nag sëñ bi pour tënk ko weer yi ak bis yi ak seconde yi la jël à témoin xam nga maa ngi leen koy wax te loolu moo gën a dangereux ci àdduna loolu moom lu ko gën a wóor ci suñu compagnie gi amul daal di ne suñu borom weer yi nañ ma seeri ëllëg ba asiru ma al abraar wax na shuhuur yi wa ayyaam di nga li muy wax ni mu wax ci weer yi waxul shuhurullahi shuhuur yi samay weer wa ayaam yi samay bés xaddan li saway ñoom ñooy ñëw taxaw di ma seere waaye man du ma wax dara ci li ma def du ma wane dara waaw léegi may faral di wax ne loolu lu nit doon góor yàlla boo ko waxoon ne ko wax ko dana na déet sëñ bi ndax kenn ku ne ba nga juddoo léegi am na heure boo xam ne bu heure boobu taxawoon wax li nga def
doo jar dara te bari nay heure nag bari bis waaw dañ cee bari la sax dañ ko bari la waaw ñun bu ñu bés yi seere woon dara duñ jar bu ñu weer yi seere woon dara duñ jar kenn ku ci nekk fi nga jaar bu fekkoonte ne suñu borom nee na naa la bàyyi bis bi rek mu wax dafa naan bis bi moom sequñu dara yaa ngi ji ba ko rek mu noppi moom la yaa ngi fàttali ko bis sàngam bis sàngam ñoo taxaw ne saa waay ji maa ngi dem yaa ngi fàttali xam nga loolu dafa mat di bàyyi xel ne la yaa ngi fa nga xam ne tey ji kenn ku nekk ci nit ñi am nga bis boo xam te ne bi bu la seere woon doo jar dara moom nag du wax suhurullahi danaan suhuur yi sëñ bi dafa naqari xam de yaaw mutakallim la day dellu ci kiy wax ñu jàngee kii xam ne day dellu ci kiy wax suhuur yi wa ayaami waaye du wax suhurullahi wa ayaamillahi nga xam ne kon bis yooyu ay bisam sëñ bi suñu borom da ko jox moom bis ay bisam xam nga li mu waxoon ne li kulli abdin min kitaabillahi suuratu sëñ bi nañ ko topp ci déglu ko moom moo mën a wax yàlla de man jaamu yàlla nag waaye xam yàlla ak am yàlla moom moo nu ci mën a diglu da war a leer de yàlla santaane yëpp nañ ko def nag waaye am ko wala xam yàlla sëñ Tuubaa ñu ci mën a dimbali te fi mu ci àgg kenn àggu ci leeral aw nitam yàlla noonu dëgg la waaw ndax dafa ne jaam bu nekk am nga saar ci alxuraan te boobu mu ngi ci kaw jamono ñu ne ko loolu mooy lan ndekete jaam bu ne am nga saar woo xam ne ni aaya yi toll loolu nga war a dund ci waaye diglu nag li lay wan ne sëñ bi bokku ci ne fi ak dem la yemal xam nga boo ne jaam bu ne am na saar ci alxuraan borom xel yu gudd yëpp dañ ne naan buy sa saar yow waaye duñ nga ko wax nag dañ naan cell ne nii rek ah waaye luy samaw saar ma nit luy saaru diw sëñ bi bàyyi fa yooyu yëpp ne leen maa bàyyi leen wax leen samaw saar te mu ngi dund daal di ne wa suurati min kitaabillahi tanzil man sama saar mooy suuratu Zumar moom laay bind xoolal loolu taxaw te diggante alquran ni mu wàcce def na ci melo yoo xam ne yi doon ci alquran loo xam ne lii fa mu wàccoon sax buñ dellu si waatoon yéemaat ko moom ci alquran te ñooñu la wàccoon nag d'accord nañu kenn rawu leen waaye ñoom bu ñu dellu si waatoon danañu yéem sëñ Tuubaa ci alquran ndax lazina amanu wa amilu saalihaati tuuba lahum lu ci tegu wa xusnul maab xamoon nga ne xusnul maab mooy tindoo di sëñ Tuuba moom Tuuba yaa ngi dégg Tuuba lahum dund lahum taaw moom xusnul maab taaw moom xusnul maab moom mu dund lahum moom Tuuba lahum wa xusnul maab kon moom ba ko yàlla yi sédd ci alxuraan boobu bàyyi nit ñi yëguñu ko moo tax nag sëñ bi moom nañ góorgóor ba xam ne du kenn waaw ba daat yi ñuy def bu noppee nañ ko def ni mag ni bëgg daan def bu noppee nañ ko ne lépp a ngi sa loxo ndeysaan dëgg la bu nu bàyyi yàlla de muy xool li ñuy def dëgg la ndax yàlla dafa bëri melo bëri tur boo ko neexee nga présenté ko dara mën naa ci maandu bu ko neexee nga présenté ko dara mu bon loolu mën naa ko yërëm doo xam kañ la koy def ki mën a wax ak moom nag nga xam ne lu mu ko présenté mu nangu waaye Cheikh Fall xattaa baa ma ko nettali nee na ma sëñ Tuubaa ma ne Cheikh Fall seen jaamu yàlla yi nu ngeen defe ni nii laa koy defal la ma ne ko lu ci ñaaw rek nga rafetal nee na boobu defe naa am naa xel lu ci yàqu nga defar jox yàlla mu ne ko tuubal li nga wax est-ce que seen jaamu yàlla yi rus naa ko jox wan sama bopp def leen ko rek ngir yëpp wax ngeen ciy toll nag def leen ko bu baax nag ni ñu ko war a defe ngeen koy def bu leen ci bàyyi dara nag waaye ngir ndigal ci ngir ndigal waaw waaye yéen la leen di dimbali ci sama jëf lay jël dëgg la dama leen di dugal sama jëf waaye Cheikh nee na mu ne ma damay teg sama jëf di leen ci àtte ba ngeen jeex te du xaj waaye tamit def ndigal yi
dana tax mu gërëm la moom it. dëgg la. ndax day tax nga wane fa nga nekk ne mooy kat. day tax it suñu borom bëgg ci ànd gi nga ànd ak moom te def li mu digle. waaye nag nañ ko jàppee noonu. te xam ne la ñuy war a dimbali dëgg mooy di def ndigal yi di bàyyi tere yi lépp lu ñu yàlla sant ñu def ko waaye nag sunu yaakaar nañ ko def ci sëñ bi. ak ça est-ce que. sunu yaakaar daal moom nañ ko teg ci loxol sëñ bi. te nag lu ñu mën ci lu baax nañ ko def. nañ ci góorgóorlu bu baax a baax waaw bu ko defee nag ni ngeen wax ni koor moom noonu rek la tëddee du biir kese ndax alxuraan boo ci demee sax am na saw mu fu muy firee noppi rek kon saw mu buñ koy wax mooy cër yëpp nga téye leen ndax Mariama bi mu amee doom te amul borom kër suñ borom dafa ne bu gaa yi ñëwee nee leen damaa woor waaw woor ci kàddu boobu saw boobu xam ne ko noppi lay firi kon ndekete ñi woor li ñu war a jëkk sàmm ndax loolaa jëkk a wàcc mooy seen làmmiñ am na ñoo xam ne ñii dañuy boyal seen làmmiñ woor ba weer wi jeex waaye nag lu ñu bëgg a wax lu ñu bëgg a wax fii nag fi gën a doy waar nag ci weeru koor mooy buy bëgg a jeex bu tàmbalee nii seytaane dañ koy tënk ba day bërti ba du mën a jekku gaa yi moo tax gaa yi dañ ci am melo woo xam ne da ngay yéemu jàpp yi day fees jàmm yàlla gi kii te yàlla mujj la gën a bëgg waaye bu defee ñetti fan seytaane tàmbali wër xolu jigéen ñi gaa yi naan leen gane laa bi ngay war a sol ci korite gi daal ne fexeel ba foo mën a ne teel koo lijjanti nga topp marché yi la jël nit ñi wét bu dee soxna la jël sa borom kër tay yu bees yi génn fokkat yi tàmbalee wax ci rajo yi ci ay barab sàngam ko fa dëgg newoon ma nga dégg ko naan danaa toj réew mi laa toj réew mi may te ba booba bisu korte gi da ngeen xam ne bokkuma ci baax na rek xam nga da ngay xool loolu suñ borom ne xoolul muñ ñi ñam ci jeexlu bi lañ waroon xam ne ba nañu lu bon lépp waaye ci jeexlu bi la ñu xamee ci ñoom ne fabu nañ jëmaat ci lu bon sëñ bi loolu mooy problème mooy question bi loolu la ñu war a laaj daa am benn waaye boo xamante ne bi day wër xarum tabaski suba ba ngoon amu mu dajeeg benn waaye ne ko man daal sëñ bi daal jaaxle mu ne ko yow xaru tabaski yaa ngi xëy suba ba ngoon di ko woon ba julli nga mu ne ko déet mu ne ko julli gi mooy farata xaru tabaski gi farata mu ne ko ah bon mu ngi digg gi mu ne ko wër xarum tabaski jarul bàyyi bañ a julli ndax du xarum tabaski du far waaw kay moo tax nag ni góorgóorlu ñu wët bu baax a baax te tamit lii di jógee ci jaamu yàlla gu mel ni koor ak yooyu nañ ko entretenir suñu yaram bañ bu jàllee rek kenn dootul gis jeexital bi nga effacé ko ba mu set di doxee neneen maanaam nañ fexe ba bu jàllee rek maanaam na mbaax gi di gën a yokk na yiw gi di gën a yokk na maandu gi di gën a yokk na rafet njorte gi di gën a yokk na bëgg yàlla gi gën a yokk bëgg alxuraan gi gën a yokk nanu jural loolu te bu mu dellu ginnaaw ba mu yàgg mu dellu siwaat ñu yégalaat ko fa mu nekkoon ndax seytaane mooy nax nit ñi ñuy defe ne koor buy jub bu ñëwee rek pour wan yàlla ne ko yaa ngi def li mu wax da nga war a bay lépp bu jàllee nga dellu ci lépp am na ñoo xam ne noonu dañ ko jàppe ñun jàppewu ñu ko neneen waaw bu jàllee loolu neex def loolu tamit bu fekk mu ngi am na nit ñi xam ne suñu borom gërëmul suñu jëf ñeen góorgóorlu baax a baax waaw te fas yéene tamit di dimbalante te bàyyante xel te rafetal suñuy njort ñun ñëpp suñu diggante te doxal yiw ak yar ak teggin ak muñ ci suñu ànd yi ndeysaan dëgg la na yiw
ànd ak yar ànd ak teggin ànd ak bëggante na rafet kenn ku nekk loo xalaat nu mu gën a rafete rek defe ko noonu sa diggante ak sa morom ak mbooloo yi ndax kat loolu tamit lu mat a fàttalee la waaw keroog démb laay wax sëñ Abdoulaye Dieng Fousseyni ak ñoom sëñ Ibrahima Diop leen wax ne sëñ Touba nee na loo faje mer day def gaynde fàdd la xam nga lu tax laa tax daf nee na loo faje mer day def gaynde fàdd la loo faje wax sëñ Touba nee na day def géej nga lab ci nee na loo faje muñ mu def njëndu yu yaa nga dëkke daal di wax ne comme réew yi bu ngeen fi nekkee ni ñu fi war a nekkee sëñ Tuubaa waxoon na ko bu yàgg sëñ Tuubaa laajoon nañ ko ne ko boo demee ci réew moo xam ne dëkkoo fa noo ko war a dëkk mu ne nag leen bàyyi ak seenu alal ak seenu jigéen maanaam wax ni doo ci takk wax ni loolu waaye jigéen joo xamante ne ji na la wóor ne jigéen jàmbur la na ko fa ndax bari na xeet yoo xam ne yi boo laalee seen yenn yi boo watu sa bakkan mën na jàpp te doo ko xam te tamit bari na fu ñuy naxee nit ci réew mu dem te dëkku fa te jigéen ña lay jàpp bari ci xel mu ne ñooñu boo ñëwee ci barab dëkkandoo fu ñoom bàyyi leen seenu alal ak seeni jigéen seen lu ñu moom bu ko laal li ngay ñaq ak li ngay liggéey rek nga yem xanaa xamuloo ne fii nekk nii laal alalu jàmbur fi mu nekk nii moo gën a gaaw a boole waa réew mi ak nit ku fi dëkkul nga jël seen yëf tey mu ne sa ab sëriñ Sëñ Tuubaa neen ab sëriñ ñaar yi rek nga war a séq ak moom te xool ñun lu ne la ñuy séq ak sëriñ Sëñ Tuubaa ne ab sëriñ ñaar doo nga war a séq ak moom am lii maa la ko jox am lii yaa ma ko doon def la mais leneen loo ci boole Sëñ Tuubaa ne bokkul ci taal bi am lii maa la ko jox am lii yaa ma ko doon def la daal di wax ne ku bëgg a mucc da ngay nangu liggéey tey lépp loo mën a fay ngay nangu liggéey lool tey lépp loo déedéet dane foo toll fu ñu la fekk na nga yëngu ci lu lay may dara loolu la wax xam nga loolu dafa neex te yaatu xam nga loolu bokkul ak sax li ngay liggéey ni di yëngu ci lu lay may dara mun ngaa romb dara sax liggéey ba wàcc romb ko gis na mën naa maye dara nga nekk ba mu may la dara nga jàll xam Sëñ Tuubaa dafa xam lu muy waxee foo toll di yëngu ci lu lay may dara tey lépp loo mën a fay borkat léeg-léeg mu suuxal nit ci dëkk bii de waaw wala mu tax nit daw génn Sénégal yeewee ko xam nga lu koy def lépp loo mënta fay rek waaw kon nag yàlla mu sax borom doole dimbali ñëpp gërëm ñëpp ñaan yàlla na yàlla defar xol yëpp defar xel yi defar kàddu yi defar jëmm yi dimbali ñu ñun ñëpp ñu nekk benn ànd doon benn ci biir ak ci biti ñu bañ doon tax si duhum jami an wa qulubuhum shatta ko am ñoo xam ne ñu gis ñu ànd ci seen xol ànd daal na xol yëpp nekk benn waaw waaw ñu yénente jàmm ñu jëflante jàmm di wax jàmm nañ sax ci loolu wax jàmm yéene jàmm jëf jàmm jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant bu baax a baax sëñ Fallu mi wax na lu am important ñu ngi sëñ mën taxam mu jëndil la dafa bëgg a boole yeesalaat diine yeesalaat ak taalibe bi ñaar la boole ku ne ci yoonu murit fi ne moo lay yar boo xam ne ci doxina yéeme na yu bari yi ñu boole woon ci ak ceex boole ko ci sëriñ te bokk ci dana ko dindi ba mu set luñ boole woon ci diini ji te bokk ci dana ko dindi ndax xam nga fi mu tàmbalee la dana wax jot na waaye nag dafa am lu mu wax loo xam ne bi daf noo war a jaaxal ñu ñëpp ñu tiit daf na ba lislaam soso ak léegi téere yi wax nañ ci lépp bind nañ ko lépp leeral nañ ko waaye ñu néew a jariñu ci lislaam
jariñu ci lislaam yombul nekk ci nii moo gën a yomb te sëñ Muntaxa ko wax tàmbalewaat ci baat bi ma doon wax ne lenn daal mooy sama sikk dama dul def lu ma xamul man maa def lu ma xamul te nag léegi xoolal li ëpp ci nit ñi def lu ñu xamul li ñu gën a mën wallaay dëgg la. li ma gisoon benn waaye di ko def seen ab sëriñ mu ñëw mu yor oto bu rafet romb rek nit ñi topp ci di daw rek waaye ñu topp ci di daw daw lu yàgg na non ban sëriñ la waaw kon yow sëñ yow mag mu toll nii yow yaa ngi doon doxi say taw bàyyi ko daw lu toll nii soog a laaj kan la day xool loolu sëñ xam nga ñàkk di def loo xamul dafa koy waar ñoo ñuy daw di kii xëy na ñoom xam nañu li ñuy daw ak li ñuy kii waaye nga siin ko rek topp ah li benn waaye doon wax benn baat di ko wax ci bërikat yi di wax benn baat di ko wax bu wax ji bari daal waa ji xam ne xamul sax baat bi mu ne ko baat bi lu muy tekki mu ne ko dafa neex rek ma ne ko waaye xamul sax lu muy tekki da ngay xool loolu waaw def loo xamul ci lu musi bi yëpp tàmbalee ci la yam nit balay def dara na xam li muy def xam lii fan la jóge xam nan lay def nit xam fu muy mujjee nit loolu li may def waaw loolu la ñëpp war a xam ne li mu taxaa loolu la wax wallaahi nee na def lu ma xamul daal mooy sama sikk mënu ma loo gis ma di ko def xam naa jàngal nañu ak taaliba ay yoon nee na sëñ Muntaxa nee na man sama kilifa dama koy bàyyeek boppam bàyyeekook sama bopp ñun nag dañu ñëw jébbalu ba noppi nanguwaat suñu bopp man nag bëgg a moomaat sëñ bi waaw la sëñ Murtala waxoon Mbàkke yàlla na ko yàlla yokk la Murtala nee na nit ñi dañuy bëgg nga dox seen digg ak seen borom ñu bëgg a dox sa digg ak sa borom maanaam nee na nit ñi boo leen seetaane dañ la naan sama lépp yow laa ko wér ñaanal ma yàlla def ba noppi gàllankoor la ba doo mën a jaamu yàlla ba man loolu Allah dana nit ñi moom dañ lay waaw dégg foofu baax nee na sama kilifa dama koy bàyyeeg sama bopp bàyyeeg ko boppam loolu si ñu taxaw wax na ko ba tey dem na ba àgg ci kii maanaam martaba bi gën a mag nga xam ne sëñ Tuubaa nee na ci laa duggee ci góor yàlla yi muy kii toroxlu dem na ba wax ne Baay Faal ba gën a suufee ci Baay Faal moo ma gënal sama jëmm Baay Faal ba gën a suufee ci Baay Faal ci dëggal ci seen wuru moo ma gënal sama jëmm dem na ba ne lépp faal rek moom rek de. waaw xam nga loolu bu mu koy wax ak taalibe lay day joxoñ noonu dëgg la waxul sant yi man ak taalibe la ne lépp ci la ne daal di tudd ki nga xam ne moo représenté ak taalibe nag ne lépp moom waaw nit day amul dégg waaw daal di tàmbalee wax ne moom àdduna la jëkk jàng dane dama boyal sama bopp di jàng àdduna ba xam ko xam nga xorom yu reelu yooyu dinaa koy waxe àdduna nee naa leen léegi jigéen ñi tàmbali fi muy séen ni kii moom bu ko kenn jox andi bu kenn woo waaw nee na àdduna la jëkk jàng ba xam ko jàng diine jàng tasawuf ba xam jagle xam nga ci lay waxee ne Cheikh Ibrahima moom ci jagle la ne ba xam loolu ndax li tax mu wax bi mu demee ba ci biir wax ji li mu wax moo tax ñu war a xam ne nañ ñaan yàlla mu yàgg amiin dana dem te lu mu wax bu jeexale dana am naa ci tawfeex ba doy waar la nag ba am ca tawfeex xam nga lu nit def ba am ca tawfeex moom na la wóor ni téye na ko tawfeex ay waajam nee na am naa ca tawfeex dégg nga daal di wax ne nag sëñ Tuubaa ñeewuma ci kenn ak xam nga bàkkuwul nit ñi dañ defe ne day bàkk fi mu jaar la ne ku fa jaar doo ñee kenn ci sëñ bi ginnaaw bi la gëstu sëñ Tuubaa nag ba xam ni ñu koy liggéey xam ni ñuy àndeek moom xam fuñ koy jaar
Sëñ Ablaye Dieng li muy wax ni mu wax dafa waxu dëgg su fekkonte ne dama ko nettali bi mu nekkee xalifa dañ naan gars yi di ñoom ku ne xalifa lu ne la ñuy wax ci yow dëgg da waaye ma ko nettalee yàgg na te loolu ba mu xewee ay années 80 la sëñ Muntaxa mii ñëw Sam Fall seeti sëñ Cheikh Fall Baye bu sëñ Cheikh Fall daal di wut ab gàtt rendil ko boppam kër lañ ko jëkk a gis mu di ko def bokkul ci ay habitude bu mu ko rendilee boppam ba noppi wékk ko feesal ko boppam tojal ko boppam daal dem andi marmitam taal sawaraam mbëkk néeg bi nee na maa nga xool mu dem li jaxal na ne sëñ Cheikh Fall sukk di togg ba mu egg mu dem raxas ndab kenn laalu ci de man ndab li set mu defar ko ba mu baax dem lalal boppam fëkk néeg bi ne ko nag Fall yaa ma yar waaye gaynde Fatma mi nga xam ne yebalew ko kenn ñëw na fi defoo lii mu ne ko kii fi ñëw ku mel ni moom mosu fee ñëw Allahu akbar te boobu jamono dëgg la kii fi ñëw ku mel ni moom mosu fee ñëw moom da ko teel a xamoon bu yàgg waaw kon te loolu ñëpp dem nañ ba nangul ko dem na ba sëñ Mourtala ne sunu nawle la waaw tuddee na ko doom tuddee na ko doom tuddee si fekk doom sëñ Mourtala moo wax loolu bu dee sunu nawle la nee na sunu nawle la du sunu doom sunu nawle la boobu dafa am fu mu demoon ñuy wax ci Italie man xam naa foofu ñu ne ko bi sëñ Mountakha ñëwee dalaluñ ko ci néeg bi sa néeg bi mu ne bu fi ñëwatee néeg bi nga may dalal na ngeen ne ko fi dalal ndax sama nawle la la ilaha illallah ko doomu sëñ Tuubaa waxal boppam ndax loolu kenn ñemew ko waxal sa bopp doomu sëñ Tuubaa yi samay nawle la kenn ñemew ko wax waaye moom si doomu sëñ Tuubaa moo ne seen nawle la tax yàlla na fi yàgg amiin ayoon bi yàlla nañ ci jëriñ lépp lu ñu rëccale woon yàlla nañ ko dabu ci amiin jërëjëf sant nañ la bu baax